tonne de ma trop paille et du tonne de ma trop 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 fifi. Tonnal. Wow. C'est ça. Vous faites que wah na paille que ni comme man ma wah ni danga dé. Vous faites que wah na ko lol. Ah. Yalla musiba yalla wacc sama kaw. Dé lol mom. Dékul talibé cheikh la, julit la damay wor. Damay jaamu yalla. Duma togn man. Xana tayat ni may tayat ñu nan dafa deppal da fay def glo mo da fay nangam te lool defuma ko pour blesser kenn duma togn ma togn nit ñi xam ko man duma togn ne bis buma fekke man bay jeli ci telephone mom bu jele kam tek ni sa neex moma wax.